Salam gars yi j'espère que vous allez bien. Moi ça va super bien. Bon gars yi nag tey dañoo ñëw si vidéo bu bees vidéo tey bi nag si événement bi ngeen gis nii xam nga chaque fois dafa am événement comme yi voilà pour nga am ay voilà en kii nii looy jëndee joueur et tout chaque semaine lay defara événement léegi ñu bëri nag duñu si sawar a jouer parce que duñ gaaw am point ay 500 la ñu am et tout solution bu gaaw bi leen la rek lu rapide vite fait nga koy def en fait. dem fi ñuy jëndee joueur déjà événement baa ngi nii Japanese club bi chaque fois rek day nekk Mexique mën na nekk yeneen dëkk Turquie waa bi pass Turquie la wala et tout mën na nekk yu bëri mais da ngeen di bës xool détail ngeen xool ndax di ngeen mën a am voilà joueurs yi ngeen bëgg donc pour ngeen gaaw am nombre de points yi xama dellu ma wan leen en fait man ñaata point lañ may laaj ñaata point laa am du moins boo leen xoolee je pense bonus nii voilà man 385 points lay am par victoire te événement boo kiiwee 3000 nga koy amee 3000 donc loolu da ngay jouer ba sonn te 385 yi boo amee victoire la déjà donc pour gaaw am ko ci en 3 matchs maximum wala minimum 3 matchs au lieu nga jouer ay 6 7 8 matchs balaa nga ko am donc lu simple nga da nga dem contrat. boo demee contrat voilà contre Japon joueur Japon la laaj te banc bi boo xoolee banc wu équipe 12 lay def 12 donc da ngay def nii voilà man dama recherché ba pare gis ngeen dama recherché joueur prix yu 5000 léegi gis ngeen ni mooy ligue japonaise bi nga validé ba validé yaa ngi joueurs yi leen lay indil léegi da nga siy jënd 12 nga teg leen sa banc bu dee amoo joueur japonais comme chaque événement day am joueur bu dee turc la ngay teg 12 joueurs turcs nga teg leen sa banc bu dee voilà Mexique nga teg 12 joueurs Mexique nga teg leen sa banc comme ça point d'événement yi day yéeg ama jënd ba pare comme ça parce que ok voilà gars yi instant bi jënd naa joueurs yi ba pare léegi li des mooy ma dugal leen comme ça xaaral ordre de recrutement laay def nii comme ça nank-nank ma dugal leen après di ngeen xool bu baax a baax di ngeen gis ne point yi dafa changé bonus yi ñu ma defoon 300 day yokk ba voilà da ngeen teg seen équipe type rek léegi baax bi ngeen teg fi joueurs yi nii c'est vite fait 3 matchs 4 ngeen pare ko 3 victoire kay ngeen pare événement bi voilà bu leen neexee sax bu dee am ngeen ay joueurs yoo xamante ne am nañ doole tuuti mën ngeen leen teg seen équipe type voilà comme ça nga yokk say point gis ngeen ñoom ñëpp teg naa leen nii et tout léegi damay bas quitter nii comme ça ngeen xool au début lii la woon léegi maintenant voilà 1300 léegi je pense triplé na ko xawma quadruplé léegi lii nii vite fait si ñetti match ñetti victoire nga am sa événement am sa bonus joueur nga dem jënd sa joueur bu ñu may la benn joueur boo xam ne mën na baax mën na bañ a baax voilà mais daal lii mooy astuce bi te lii moo gën a gaaw pour nga gën a mën a am ay joueurs yoo xamante ne voilà vite fait nii nga jouer événement bi pare si dem jouer yeneen voilà gars yi nag ma wax leen ngeen like vidéo ngeen partage voilà surtout ngeen abonné wu nag bu dee ku bees nga activer cloche de notification bi pour nga bañ a rater benn suñu vidéo